daara ma wax li mu xam fasirtu muxtaara jaarama képp ku jël sa doom jëmee daara ko wax li mu xam fasaara muxtaara jaarama képp ku jël sa doom jëmee daara xam li ci daara taxoon way jur wi gedd ma man génne ma kër baay ba may ndaw jël ma jox daara tout tànk laaxoon ba may dem daara yàgg na lool te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir daara léeg-léeg ma jooy ngir mettit di xool sëriñ daara di xaar mu wax ma ñibbil génnal ci biir daara Abdul Karim koy bu jag le ngir daara di doomu Ahmadu Gay di rakki sëñ daara Abdul Karim ko way bu jagle ngir daara di doomu Ahmadu Gay di rakki sëñ daara kon sëñ daara man way naa la sëñ daara jàmbaaru fàkk tëdd moo sonnu ngir daara sëñ daara man way naa la sëñ daara jàmbaaru fàkk tëdd yaa sonnu ngir daara ngay jàngale ka jubal di tarbiya ka dundal yow kenn ko tu kese eskay sëriñ daara ngay jàngale ka jubal di tarbiya ka dundal yow kenn ko tu kese eskay sëriñ daara wala takun faa'ilal makruhi fi daara wala takun ghafilan bul nekk mbaam daara wala takun faa'ilal makruhi fi daara wala takun ghafilan bul nekk mbaam daara xiif ak tilim rafle ak coono ci biir daara moom laa fa daj moo taxil tuuti ma daw daara waaye daara defar sama xol daara defar sama xel daara ma def ni ma mel moo tax ma woy daara daara defar sama xol daara defar sama xel daara ma def ni ma mel moo tax ma woy daara ndax moo tax ñu jox ma dara mbaa sax ñu jox ma dara moo tax ñu dar ma xanaa jaajëfatay daara moo tax ñu jox ma dara mbaa sax ñu jox ma dara moo tax ñu dar ma xanaa jaajëfatay daara man yoru may diplôme ndax xaw ma man njëriñam teewul ma am fa ngërëm lii lépp nag daara ma jox ngërëmam daara ma jox dërëmam moo tax ma moytu xërëm ma sopp man daara mooy tax nga xam sa borom boole ci xam sa morom day tax sa xel mi xalam fonkal ma yow daara yow laaj ma fuñ ko jëlee ci daara lan ko xamee bul jéem a xas daara mbaa tuutal sëriñ daara kon jéemal ci daara lu baax tey wa ci daara lu baax doo doomu daara li lee waral nga xeeb daara ñii jëppi daara ñele di wax ci daara lu ne ñii saaga daara fu ne dañoo xamul daara ñeneen ñi jóg di ko xeex di soppi tur wi te naa daaray modernisement bañ ñi fexel daara ñeneen ñi jóg di ko xeex di soppi tur wi te naa daaray modernisement bañ ñi fexel daara kon génneel ci poos bi dara defal ci bool bi sarax bul xañ sa doom ji dara yow dimbalel daara génneel ci poos bi dara defal ci bool bi sarax bul xañ sa doom ji dara yow dimbalel daara fayal sëriñ bi lu baax mooy tax nga nekk ku baax mooy tax nga xàmmee ñi baax yow dimbalel daara fayal sëriñ bi lu baax mooy tax nga nekk ku baax mooy tax nga xàmmee ñi baax yow dimbalel daara wala takun haasidan sëñ daara yar na sa doom lum tuuti tuuti nga génne jox sëriñ daara wala takun haasidan sëñ daara yar na sa doom lum tuuti tuuti nga génne jox sëriñ daara mbul nekk mukk iñaan
sëñ daara yar na sa doom lum tuuti tuuti nga génne jox sëriñ daara ndax minal bidaayati baun sëñ bi dongu kese hatta wasalta ilaa yaayun joxal daara minal bidaayati baun sëñ bi dongu kese hatta wasalta ilaa yaayun joxal daara yow doomu daara jëlal way wi ma jox la fabal bul fàtte daara te bul noono sëriñ daara yow doomu daara jëlal way wi ma jox la fabal bul fàtte daara te bul noono sëriñ daara Abdul Karim koy bu jak le ngir daara di doomu Amadou Gueye di rakki sëñ daara Abdul Karim koy bu jak le ngir daara di doomu Amadou Gueye di rakki sëñ daara wa sallallahu ala xayril wala wa ala ashaabi wal ali wa jamii wa daara. macha allah dal leen ak jàmm dal leen ak jàmm madame Rama Gueye ñoo ngi rafetlu sa taxawaay di rafetlu taxawaay jigéen la CICES yi yëpp yéen macha allah gàccal ngaalama yéen ndax bi ma fi ñëwee yàggul waaye wéetuma saa yu ñu xewlee rek damay gis jigéen ñi sama wet cérémonie de lancement biñ ci def ba FIDAK bi sama bureau lañ ma jëlee gunge ma yóbbu ma donc boo amee ay jigéen sa ginnaaw rek sa xel day daal di dal te sama ginnaaw dama koy amee jigéen bu baax a baax ma leen di gërëm yéen jigéen ñi CICES bi yëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax seen taxawaay ma gis ab invitation mu ne jigéen ñi CICES dañuy def ay jàng nañ ko tuddee ay jàng xam nga sama xel dafa dem ci dara waxtu wi ku ci nekk ngi wëri dërëm ku ci nekk ngi wëri xaalis ku di table boo jaay loo am ñu fàtte lu bëri lu am solo njaay googu exposition yooyu lu ko sutaan mooy ñaan yàlla lépp sotti ngeen ne kaay la ñu toog ne ñaan pour lii ñuy def ni yàlla meññal ko ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax di leen sant bu baax a baax te li ngeen def dafa am solo su rëy dafa am solo su rëy li ma leen di ñaan rek xëy na ëllëg boo leen koy def pour naan laata foire bi di ubbi ñu def ko mu gunge foire bi ñu ànd ci donc oma seen fay mais ni ma leen mën a delloo njukkal rek mooy liñ ma dénk ba soobee yàlla dina ci taxaw xam ci suñu tànk ba soppi xar kanam ba CICES ba soobee yàlla di leen gërëm bu baax a baax di leen sant bu baax a baax ñaan yàlla lépp loo leen fi ñaan rek yàlla na ko nangul gërëm naa leen sant naa leen bu baax a baax jërë ngeen jëf. kon yàlla na yàlla jàppale ak ñi nga nekkal fii yëpp kon xam naa ne xat nga ministre yaa ngi ñëw DG yaa ngi ñëw xam naa bu defee rek ñu daal di la yeewi nga dellu ci liggéey bi ñu daal di continuer jërëjëf ko def conférence wala waxtaan ci biir foire bi yoon tamit ñu koy dëppale ak thème foire bi rek l'événementiel économique au service de la promotion touristique oustaz mu xariñ mi xam ni vraiment luñ ko sant doyul di ko gërëm bu baax a baax moo ñu indil boobu xalaat maanaam bu foire jotee jigéenu foire bi li ñu mën a jàppalee directeur général mooy comme ni ko DG tam waxee mooy ñu bàyyi lépp njënd maag jaay baag utum sari cegaak ñëw toog dal teey delloo suñu xel ci yàlla ba tax na dinañ topp thème bi waaye toujours ñun dañ koy jëmale vers diine ji thème bi li ñuy wax l'événementiel économique affaire koom-koom lañ ko gisee njënd meeg njaay mi ñu ni ñun ci affaire diine ji ñi nekk ci loolu dañ koy misaalee lii am ci màggal yi moo xam màggal Touba moo xam appel Laayeen yi
wala gàmmu Tiwaawan wala Njaasaan ba ci suñu mbokku chrétien yi nga xam ne dañuy def ñoom tamit seen pèlerinage ca Popenguine yooyu yëpp ay place yoo xam ne comme ni foire di def jënd ak jaay la jënd ak jaay suqali koom-koom loolu la thème foire bi di wax boo gisee fii tey foire bi am nañ lu mat fanweeri dëkk yoo xam ne ñëw nañ nekk fi ay exposant di jaay Mali ngi fii Niger a ngi fii Niger a ngi fii am na ko de waaw ñoom mu ngi noonu daal lu mat fanweeri dëkk ñëw di jaay ñi ñi ñëw di jënd loolu nag jënd ak jaay boobu moom la ñuy wax ni mooy def jeexital ci tourisme alimentaire a ngi ci ndax di nga gis exposant boo xam ne day ñëw ne moom dafay jël place pour jaay pour togg dëkkam loolu tourisme alimentaire lañ ko tuddee. am na tourisme culturel da ngay gis keroog cérémonie d'ouverture bi suñu pays invité d'honneur yi macha allah muy Guinée muy Rwanda dañu ñëw ñoom tam ak seen culture indi seen fecc ku mel ni Indonésie moom dafa paasal ñetti xale yu jigéen jëleel leen billet Indonésie ba Sénégal loolu yëpp pour wane seen cosaan di développer tourisme culturel comme ni ko thème bi di waxee mais ñun toujours ji dañuy xool ñun dañ koy xëcc ba ci diine ji ñun bu ñuy wax tourisme wax déplacement wax découverte oustaz daf ñu xoolloo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba muy rañaan jóge Màkka dem Jérusalem muy yoonu suuf bi waaye tamit jóge Jérusalem rañaan jëm ci suñu borom bi jëli diine waxtaan biñ ciy def mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bés mu reere kër benn jigéenam reer ba pare noonu rek fi mu toog nelaw këf ko rek mu yëg tabax bi jaayu yëngatu noonu mu xippi rek ne am na lu xew Jibril daal taxaw ci kanamam daal ni ko am na lu xew yàlla sa borom nee na nga ñëw léegi wuy si ko nii ci guddi gi te booy ñëw doo jóge Màkka rek dem da ngay dem ba Jérusalem nga déparé fa dem diggante Màkka ak Jérusalem nekk 1200 kilomètres mu war ko def ci guddi gi moo tax buur yàlla nga naan subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa lazi na hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir sadaqallahul azim noonu yonent bi yegg Jérusalem foofu mu am fa ñaari mbir yu doy waar ndax boo demee Jérusalem ñetti diine nga fa bokk benn place moo tax tey boo déggee ñu naan entente bi am ci diggante chrétiens yeeg musulmans yi du tey loolu démb la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga fa woon ak diine l'islam suñu mbokk chrétiens yi seen ki ñuy topp muy Isa mu nga fa woon fa la jógee yàlla jël ko mu dem ca kaw asamaan waaye tamit juif yi ñu nga fa woon seen place ba tey ji boo fa demee yonent Suleymaan ci dama fa tabaxoon statue ba mu fa tabaxoon ba tey mu nga fa loolu mooy première chose bi doy waar deuxième bi mooy moom yonent bi ba mu ñëwee war a dem jëli julli bala muy yéeg di jëli julli yàlla suñu borom ne ko bala ngay ñëw foofu ci Jérusalem ngay jëkk a jiite kullukum kuy yonent 124 000 yonent mu jiite leen ñaari ràkka moo tax boo déggee tey sama classe gi naan dama dugg ci jumaa ji wala jàkka ji def ñaari ràkka di ko nuyoo loolu foofu la jóge ustaas mi moo ñu ko jàngal fa la jóge looloo tax ñuy dugg ci jumaa ak jàkka di def ñaari ràkka loolu foofu la jóge donc yonent bi mu ñëwee noonu nekk buuru képp kuy yonent nekk imaamu képp kuy yonent
jiite leen ñaari rakka yu mu paree Jibril tàllal 600 laaf ndeyjooram 600 laaf càmmoñam alburaax daal di leen jiite ñu dem wuy ji yàlla suñu borom dem jëli julli ñuy misaal foofu tamit foofu ci Jérusalem ne mooy aéroport boo déggee tey ñu naan aéroport loolu am na bu yàgg ndax moom bu doon ne dafa jóge Màkka rek dem du ñu wax aéroport waaye dafa jóge Màkka mais ñu ko jëm aéroport dem Jérusalem fa la déparé Buraax nekk avion ba Jibril nekk pilote ba ñu dem wuy ji suñu borom xam naa du ñu guddal dañ koy yemale fii rek di wax ni lépp lu ci jub ci yàlla suñu borom la lépp lu ci dëng ci man mu xeebu mii la ma leen di balu àq bu baax tey baal ñëpp àq di ñaan yàlla mu mooy ñu fekk ko ay dëwën asalaamaaleykum wa rahmatullah takbiir yonent bi dawalaat bëtam gis ay jigéen ñoo xam ne dañoo tawwi seen làmmiñ yi yee ko ci seen loxo yi seen tànk yi di leen mbugal ca biir safara mu ne waa Maalik jigéen ñi luñ def mu ne ñii mooy jigéen ñi nekkoon ci àdduna seen borom kër yi bu ñu leen joxee dépense ñu xeeb ko naan mu 2000 francs lu mu mën kon yéen jigéen xeebkatu dépense yi nee na noonu leen di def yonent bi dawalaat bëtam gis soxna yoo xam ne dañoo jël seen loxo yi bëtt ko mu jaar ci seen biir bi jàll ci ginnaaw ñu jaarale seen làmmiñ ci ginnaaw yeewee ko ci ginnaaw sànni safara mu ne ay Maalik ñii lan lañ def mu ne ñii mooy jigéen ñi nekkoon ci àdduna seen borom kër yi bu ñu leen joxee départ ñu wàññi ko yóbbu ko ca natt yaa ngi lekket yaa ngi kenn xam xam ngeen ni ma leen wax abaayu daara yonent bi dawalaat bëtam gis ay jigéen ñoo xam ne dañoo tàngal ay peñewe tekki seen deri bopp yi ñor mu dem ginnaaw mu ne waa Maalik ñii nag mu ne ñii ñooy soxna yi newoon ci àdduna daan teg greffage cheveux naturel ak a jokku mees lii la leen yàlla di mbugale moo tax yonent bi ne laana allahu lwaasilata wal musuusi yonent bi génn ne law raaytum maa raaytu la dahiktum qalilan wala bakaytum kasiran mu ne ay li ma gis bu ngeen ko gisoon di ngeen ree tuuti jooy lu bëri waaye daal safara borom musóor yaa ko waxuma ko de yonent bi ko dama ko wax sam benn mère mu ne ma yonent bi bu ñëwaatoon ne borom koppati yaa ko ëpp de ah bàyyi moo bàyyi daal ah nee na bu yonent bi ñëwaatee ne borom koppati yaa ko ëpp ma ne ko ah yonent bi daal wax na ba pare ndeysaan yonent bi génn dem visite ji safara wa in minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiyyaa bi mu ne teel àjjana nag gardien baa nga tudd Ridwaan ubbil na bi bunt yi na bi ne sarax àjjana urul ay ni yëpp jóg taxaw joxar bi rasul baaraam ne ko tedd kaa ngi sangu nit ak jinne ngi suñ borom kër yi wax la ñun urul ay nii ci xeetu sang bii la koy jóg na bi di dox ci mbedd àddi àjjana yi di xool bunt ya fenêtre ya mbàjj ya kudd ya étiquette yi yëpp ñu ngi ci bind laa ilaha illallahu muhammadu rasulullah di bàyyi daawatu hizbullah yonent bi ñëw nag def visite bi yàlla yëkkati 50 prières jox ko mu dugg asamaanu juróom-ñaar génn ñëw asamaanu juróom-benneel fekk fa yonent yàlla Moussa mu ne ko wàññi ko xam naa sa xeet bi attanuñu ko dañoo tayal yonent bi dem yàlla wàññil ko juróom muy wàññilu di wàññilu ba mu des 10 Moussa ne ko demal yàlla wàññiwaat ko yonent bi dem yàlla wàññiwaat 5 mu des 5 Moussa ne ko dellul yàlla wàññi 5 yi xam naa sa xel mi dañoo tayal 5 yi mënuñu ko mu ne ko rus naa dellu keroog la nag bi bëttaat ko ñëw suuf inda maxtin siwaaha laa siwaaha yaa man yarumu liqaa pays bi nga xam ne mbindeef mosu ko bët jóge kaw ñëw suuf waaye mbindeef mosu ko bët jóge suuf jëm kaw ku dul nabil Moustapha borom barrière or ba ca Médine bàyyi Fatimata bint Rasul ak Umm Kalsum kon thème bi dafa am solo kon loolu lañ ne nañ ko tënk rek. dañuy dimbalante waaye yàlla taxul dañuy dimbalante ngir ngistal ngir puukare ngir wanew loolu muy lu doy waar
lu amul benn njëriñ xanaa dégguñu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xayru naas anfa'uhum linnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gën ci nit ñi mooy kuy dimbali nit ñi te yàlla rekk tax kon mbokk yi ñu ëpp ci nit ñi dañuy def social dañuy dimbalante de waaye yàlla taxul lu tax du ñuy joxe social dañuy woo télé yi woo caméra yi woo rajo yi woo réseaux sociaux yi ñoom YouTube ak ay mbokk ñëpp ñu ñëw di filmer li ñuy joxe te loolu amul njariñ ndax yàlla taxul moo ne de yàlla rabbu samaawaati wal ard moom yàlla am na ay télém am na ay caméra yoo xam ne lu ñu filmé du raaf am na ay rajo yoo xam ne lu ñu enregistré du dem tuddee kon mi ngi gis lépp kon képp kuy dimbali képp kuy def social te yàlla taxul doo ci am payu yàlla de déedéet xam nga loo ciy am toj nga fi rajaxe nga fi wàccee nga fi aadi nga fi def tey loolu keese nga fi am waaye doo ci am payu yàlla mu amoon benn góor ma indi leen ci sa bu am solo dafa amoon benn góor dafa dajale ay njabootam mu ne leen doom dama leen bëgg a jàngal àdduna jël leen feuille ak bic kenn ku si nekk nga dem loo gis rek bind ko teen yu rangaloo ñaari bi ci digg bi amul dara dafa déey amul benn pepp ndox waaye ñaar yi kat séq dañoo am ndox ba tabarkàlla waaye li ma jaaxal baay mooy ñaar ñi am ndox ñooy joxante ndox di dimbalante di mayante waat ndox di dollante ki amul kenn mayu ko ba léegi benn pepp ndox toq fa man lii mooy li ma jaaxal mu ne ko doom xam nga loolu lu muy undu loolu mooy jamono ngi ñëw ñi am ñooy dimbalante bàyyi ñi ñàkk loolu sama mbokk jigéen yi mu ñëw ba si ñun tey jii nii ñun ñii di wooteewu grande dame su xew amee ñun ñii wootente grande dame ñooy ndawtalante ay téeméeri junni ay ñaar fukki junni ay ñeent fukki junni sunu mbokk mi nga xam ne ñu ngi dëkkook moom te amul ñàkk bu xewlee ñaar téeméer nga koy jox te da ngay toog ba guddi nga jox ko sa doom ne ko boo demee nga ni sa nanta damaa feebar est-ce que loolu yàlla moo tax kon mbokk yi na ñuy dimbalante te yàlla tax na ñuy tënku ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii laa leen indiloon li ci jub ci yàlla la li ci dëng sama gàtt xam-xam la asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. kon faratay julli yaa yéene kàbbaru armal ak taxawaayam fatiha ak taxawaayam rukkoon ak sigéem sujjóot ak sigéem toppalante farata yi sëlmal ak toogaayam kon macha allah kon faratay julli yaa ngi noonu yéene kàbbaru armal ak taxawaayam beneen laaj bi kii Ba Modou ko la tudd nee na da doon julli tisbaar bi mu defee ñaari raaka toog di taaya mu juum sëlmal xelam dañ ne julli bi matul muy laaj ni muy def waaw kooku ustaas dafay jóg indiwaat ñaari rakka yi des bu ci nekk mu tari ci faatiha su paree mu sujjootal ko baada salaam ndax dafa yokk ci julli gi kon macha allah loolu leer na dafa sëlmal te julli bi matul kon day jóg mottali su paree mu sujud baada salaam ndax dafa yokk sëlmal ci julli bi te julli benn sëlmal la waaye moom mujjee na def ñaari sëlmal laaj bu mujj bi kii yaa seedaan ndey si la moo koy laaj xam nga moom daa mën a dox dafa génnoon dem Dakar bi muy ñëw tisbaar bi fekk na ko ci yoon bi mu yegg si heure tàkkusaan fàtte na ne julliwul tisbaar bi mu jullee tàkkusaan ba pare xelam door a dañ ne man de julli naa tàkkusaan waaye julleegu ma tisbaar muy laaj ni muy def
waa kooku oustaz bu fekkee ne dafa julli tàkkusaan ba pare tàkkusaanam boobu baaxul day fay tisbaar ji mu amee ba pare soog a julliwaat tàkkusaan. kon macha allah kon képp ku yor boru julli amatoo droit julli beneen waxtu te feyoo bor ja kon ndey si la yaa ngi dégg kon da ngay dem fay bor bi ba pare door a julli waxtu yi teew bu fekkee da ngaa fàtte nag ba julli waxtu yi teew say waxtu yooyu dafa yàqu da ngay dem fay bor bi ba pare julliwaat kon yaakaar naa yaa seeda loolu moo nekkoon laaj yi ñu bàyyi la nga tàggatoo. waa kay ñaanal yàlla ndax lii ñuy jàng yow yaa ko def si ñun ñi lay ñaanal rek yal na yàlla gën a yaatal dënn bi guddal sa fan waa te yokk xam-xam bi waaw maa ngi leen di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne jàng moom minal mahdi ilal lahad bi nga juddoo ba keroog ñu lay suul boo gisee fii suñu réew la rek muy Sénégal waaye ñun fi ñu doon jàngee muy Mauritanie da gis nit koo xam sax day ànd ak ay doomam ak i soxnaam dem di jàngi ñoom amuluñu fi ñu jamale jàng kon li ngeen def nii ñu ngi leen ci ñaax bu baax a baax di leen ñaanal yàlla gën leen a jëmal kanam wax dëgg yàlla ñun lii am nañ ci mbégte bu baax a baax waaye nag oustaz mi yow da yàlla jàmbaar la ndax def xam-xam ci mag dafa xaw a jafe boo déggee ñii li ñuy wax da ngay xam ne ñu xam la lambaatuñ ko jàng xam nu muy def ba jàngaleen ba xam dara waaye xam naa ko xereñ la waaw ku xereñ la yàlla gën a dëgëral ndax boo déggee li ñuy netteel ci wàllu siira wala dara ngay xam ne ñii lu ñu xam la lu nekk seen i dënd la lu ñu làmbaatu kon yàlla gën a leeral seen yàlla gën a leeral seen i dënd jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala man soxna Ramatulaay Gaye laa tudd di liggéey fii ci CICES nekk présidente amicale des femmes du CICES waaye tamit bokk ci membre Daara Al Sabru. waaw jërëjëf li mooy suñu 32e édition ci organisation FIDAK nekk aussi cinquantenaire FIDAK maanaam ren la foire internationale de Dakar am juróom fukki at ak CICES yëpp. waaw ñuy baaxoo nag depuis daaw bu période FIDAK jotee comme ni ko sànq directeur général waxee ñi yee ngi ci njënd mi ñi yee ngi ci njaay mi ñun ñu tànn suñu benn bés boo xam ne ñun dañuy delloo suñu xel ci yàlla toog ne tekk jëndi wu ñu jaay wu ñu toog ñaan kër gi jëm kanam waaye tamit def conférence ak suñu oustaz Mohamed Mbaye conférence bi nag duñu tànn thème dañuy waxtaan rek ci lu dëppoo thème FIDAK bi waaw tey nag comme thème FIDAK bi l'événementiel économique au service de la promotion touristique la woon ñu waxtaan ci njënd ak njaay mi koom-koom bi muy suqali maanaam économie bi ni mu koy suqalee mais aussi jeexital bi mu am ci tourisme moo xam tourisme alimentaire tourisme culturel tourisme religieux surtout ñun foofu lañ doon gën a accentuer wu moo tax ñu indi woon ci waxtaan bi rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu suuf bi diggante Makka ak Jérusalem bu kaw bi aussi diggante Jérusalem ak boroomam. waaw amicale des femmes du CICES mun naa ne moom moo jëkk a juddu sax ndax am na ren fukki at bi ñuy nekkee ci amicale bi suñu activité première organiser conférence la woon ñu dem ba ci biir yàlla boole ñoog oustaz Mohamed Mbaye mu ñëw conférence al ñu benn yoon li ci des mu ni man de conférence jigéen ñi may faral a jàngal bu conférence jotee man duma leen taril ñoom ñooy taril seen bopp fa la Daara Al Sabru juddoo Daara Al Sabru daal di juddu ci biir amicale des femmes bi waaw ñoom ñaar ñëpp mun naa ni benn la rek taxawaayu amicale bi mooy taxawaayu Daara Al Sabru waaw noonu la daara ji juddoo amicale bi ak daara ji yëpp ànd am na ñu bokk ci amicale bi bokkuñu ci daara ji waaw mais ñun ñëpp lu ko ciy xewle rek benn la dañuy àndandoo nekk benn comme niñ ko defee tey munoo xàmmee ni kii amicale la bokk wala daara ji la bokk ñun ñëpp dañuy àndandoo maasa nekk benn sol même tenue ñëw toog waaw bu dee wàllu foire bi rek ci foire bi ak directeur général Justin Correa li ci innovation bari na waaye ci gën a am solo première chose dañu naan mooy ticketing bi maanaam digitalisation bi ñu indi ci ticket yi da ngay tëdd sa kër jënd sa ticket ñëw dooraa nga daal di dugg
sans problème man ba tàyyi am na ñu ma doon wax nga xam ne buñ la daan ñaan ticket dañuy ñëw ba ci bunt bi taxaw nga dem jëndali leen wala nga yónni benn xale demal joxal ma ko waaye bii fi ma toog laay jëndee ticket bi nit ki am na ticket am ñëw dugg te du sonn nag di rang loolu mooy première innovation bi ci topp mooy Foire Connect ndax bu ñu nee foire njënd ak njaay la comme niñ ko waxee sànq DG wax na ko njënd ak njaay la kon il faut ñu faciliter yi fii il faut tamit ñu wasaare ko àdduna ñëpp xam ko loolu la ñu def ren ak directeur général benn exposant bu ne ñëw nañ sa place photo li ngay jaay def ko ci site web bu CICES mooy www.cices.sn soo ci duggee fekk ci Foire Connect bi nga mun a gis pavillon vert ndekete abit ci Côte d'Ivoire ñëw na ñoom lii ak lii la ñuy jaay daal di mun a wax ak ñoom muy ay innovation yu am solo di ñaan yàlla mu jëm kanam. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين آمين يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم آمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما آمين يا رب ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا ما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين امين يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم امين يا رب العالمين اللهم ول امورنا خيارنا ولا تول امورنا شرارنا امين اللهم اصلح امورنا امين كثر خيراتنا امين وامن روعاتنا امين وقضي جميع حوائجنا برحمتك يا ارحم الراحمين امين اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا امين واثرنا ولا تؤثر علينا امين